alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala almabuusi rahmatan lil alamin muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. képp koo xam ne yaa ngi ñuy déglu di ñu seetaan ci vidéo bi man la seen mbokk seen xarit seen am di jàmm imaam Ahmed Mokhtar Kanté di leen jox seen cër seen wàccuwaay di leen baalu àq di leen baal àq di leen masawu coono. maa ngi ñaan vidéo bi fekk ku nekk ci yéen ci jàmm ak njabootam di dellu si waxtaane ak yéen niñ leen ko waxee ci vidéo bi jiitu bi mbiru nu ñu war a jëflante ak mala yi jëflante bu rafet bu ànd ak yërmande bu ànd ak dal bi maanaa mën leen a jëriñoo ci lépp loo xam ni daf ñuy fajal ay soxla waaye loolu dàqantewul ak ñu warmal leen yërëm leen bàyyi leen xel ci lépp loo xam ni ñoom seen nekkin ci anam bu rafet daf koy laaj. xam nga maa ngi la doon wax ni mbiru jëflante ak mala lislaam jàngale na ci lu bare bari. man mi di wax ak yow am na téere boo xam ne tënk naa ko doon ci liggéey ak benn ONG bu nekk Sénégal bu ñuy wax Brooke. ONG boobu dañuy liggéey ci lépp lu jëm ci lu ñuy wax bientraitance des animaux bi maanaa bépp xeetu rafetal ak yërmande ak wormaal mala niñ ko war a defee ak ci xam-xam bi ñu ko war a teg ñoom dañuy liggéey ci wàllu boobu. woowoon nañ ma man mi ma indil leen ay jàngale lislaam ci wàll boobu ni ñu woowee woon ay waa jàngu bi waa église ñoom tam ñu indi leen ay jàngale bible ak l'évangile ci wàll boobu. liggéey boobu daanaka pare na ñoom dinañ ko éditer génne ko bu ko defee nit ñi mën ci jot. moo lay wan ni kon sàgganewu ma tomb boobu ci jàngale lislaam. li xew nag fan nii ci affaire Oryx xeetu kéwél yooyu nga xam ne dañoo faatu Sénégal ak li ci ministre bi wax ak li ci jóg ci wàllu coow waxoon naa la ci tuuti ci vidéo bi jiitu bi. damay ñëw ak yow ci mala dafa am bakkan boo xam ne dañ ko war a wormaal ndax borom bi subhanahu wa taala bindul dara ci neen bindul dara ci fo. ba mu bindee mala daf ko notal doomu aadama ba doomu aadama lépp loo xam ni soxla na ko ci mala yooyu mala yi mën ko defal. kon bu fekkee dañuy sant borom bi subhanahu wa taala bokk na ci niñ koy sante mooy ñu jëflante ak mala yooyu jëflante bu rafet. day dugg kon ci shukr mooy lépp loo xam ni borom bi subhanahu wa taala daf ñu ko baaxee ñu jëflante ak moom jëflante bu rafet bañ ko yàq bañ ko toroxal bañ a jëflante ak moom jëflante boo xam ne borom bi mën nañ cee jéppi. kon loolu day dugg sax ci shukr ci sant borom bi subhanahu wa taala. waaye ne lii mala la xel bi ñu yàlla may ba tax ñu mën koo tàggat mën koo jëfandikoo loolu warul tax ñu jàpp ne kon war nañ ko mën a toroxal jëflante ak am moom ci anam bu ñaaw déedéet. kon bokk na ci sant yàlla ñu bañ a féeteerlu ak di toroxal ak di mettital mala. ndax boo seetee ba seet sax di ko mettital ak di ko toroxal ban njëriñ lay am. bépp doomu aadama boo xam ne am nga yëg-yëg war nga laaj sa bopp bu fekkee dangaa toroxal mala mettital ko lan nga ciy jëlee ban njëriñ nga ciy jëlee ci sa àddina ci sa yëg-yëgu bopp waaye tamit ci sa conscience ak tamit sax nag sa diggante ak yàlla bi bind mala yi nga mën ko jëriñoo est-ce que sa xel dina dal ci wàll boobu. te it nag bul fàtte ni yawmal qiyaama borom subhanahu wa taala dinañu laaj nañu nekkee woon ci kaw suuf suñu diggante ak suñu nawle waaye tam suñu diggante ak mala yi ak gàncax gi. lépp loo xam ne dañ ko fi defoon ci façade ci yàq lépp loo xam ne dañ ko fi wane ci ñàkk yërmande ak ñàkk rafetal ak ñàkk sàmm àqu mbindeef bu mën a doon te mala ci la bokk yawmal qiyaama borom bi daf ñu koy laaj. kon loolu jullit bi war na ko bàyyi xel.
su ko defee ci jàngale lislaam ngir bañ a guddal vidéo bi dañuy leb wax aaya di ahadis yi léeg-léeg day gudd wax ko ci arab ñëwaat firi ci wolof bi waaye kon maanaa bi li mu wund rek la ñuy indil ñi ñuy déglu ci wolof nga gis ne kon mala yi borom subhanahu wa taala bokk na ci li mu teralee doomu aadama wala qad karam naa bani aadama yàlla ne dama teral doomu aadama nous avons honoré les fils d'Adam mooy mu bindal ñu ay mbindeef te mala yi ci lañ bokk yoo xam ni am na soxla yoo xam ni ci ñoom lañ koy jaare mu mën a faju kon loolu moo tax ma wax la ni li ñu war a njëkk xam mooy ne kon loolu dafa bokk ci lu ñu war a sante borom subhanahu wa taala waaye warul bokk ci lu ñu war a féttéerloo wax ne dañu war a not mala yi jëflanteeg ñoom nu mu ñu neexee déedéet loolu du jàngale l'islam maître et possesseur de la nature des animaux ñun ñoo leen war a yilif def ci ñoom lépp lu neex ci sunu bànneexu bakkan loolu du jàngale l'islam dafa safaanook jàngale l'islam bokkul ci sant yàlla bokkul ci lixsaan rafetal bokkul ci raxma yërmande te gis nga rafetal lixsaan yow muy déglu na nga xam ni l'islam daf ko santaane daf ko waral ci bépp jëflante xam ngeen nu salaam wax na ci xadis ba inna allaha kataba al ixsaana ala kulli shay ne naka moom yàlla dëgg-dëgg farataal na waral na rafetal ci bépp mbir kon génnew ci dara génnew ci kenn génnew ci benn mbindeef boo gisee sax ñu naan la tabaski na nga daas paaka bi ba mu ñaw pour lan pour bañ a mettital mala ak tamit bu ko wan paaka bi nga xam ni moom lañ koy faatee ak tamit yeneen xar yi nga xam ni ñoom kenn du leen faat ci tabaski bi bu ñu jegee fi ñuy faatee beneen xar loolu yëpp ak yeneen jàngale day wane ni kon l'islam jox na cër mala jox na ko tam àq ak yelleef mën na jaaxal ñenn ñi ndax bu ñuy wax droit liñ ci gën a jublu mooy droit des hommes mooy nit ñi seeni àq ak yelleef waaye ñaar a ngi nii benn mooy nit ñi war nañ xam ne ñoom bu ñuy laaj àq ak yelleef nañu xam tamit ne war nañu laaj seen devoir seen wareef ci mala yi am nañu droit ci jëfandikoo mala yi ni ko lislaam jàngale ci lépp loo xam ni dañ ciy faj soxla moo xam lekk la moo xam naan moo xam lu ñuy sol wala yeneen ak yeneen bis bu ne borom bi feeñal ay njëriñ yoo xam ne day bàyyeekoo ci mala yi kon dañ leen war a wormaal kon ñun am nañu wareef jëme ko ci mala yi du rek àq lañ am jëme ko ci ñoom waaye tamit mala yi am nañu àq ci ñun ñu wormaal leen bañ leen a mettital rafetal suñu digganteeg ñoom am yërmande suñu digganteeg ñoom am lixsaan am raxma loolu li ko indi fa mu jóge mooy yenn sasalam wax na na ngeen sàmmonte ak àqu mala yi saxaabatul kiram ne ko mala yi am nañ àq mu ne waaw boobu seen àq mooy lu ngeen soxla ci ñoom ngeen jëriñoo ko ci ñoom te bañ leen a mettital bañ leen a foye yenn sasalam àq la jëfandikoo ci texte boobu nga xam ne wax naa leb naa ko ci arab beeg yooyu wante àq la jëfandikoo jàngkat yi xam nañ ko kon àq ñëw na ci mala kon déjà ne mala am na àq loolu est-ce que jullit yëpp xam nañ ko kon looloo tax yenn sasalam ba mu gisee ñuy boole ay ganaar ñuy cofante lu ñuy wax combat de coq ci jamonoom dafa taxaw ne yéen a ñàkk yërmande bis ni ki tey lii na ngeen xam ni borom bi bëgg ko gërëmu ko li araam na ngeen def ko kon ña doon boole ay ganaar ñuy cofante ba deret di tuuru yéen sasalam ba mu ko fekkee daf leen ko tere en tant que kon moom yonent du fekkee ay jataayu caaxaan wala jataayu ñàkk yërmande jataayu tooñ jaayante doole mu koy seetaan loolu moo tax mu ñëw tere leen ko kon yenn sa salam boo ko bëggee topp doo ko topp rek ci la mu wax ci julli la mu wax ci nu ñuy saraxee la mu wax ci nu ñuy aje màkka waaye da nga koy topp tamit ci la mu wax ci nu ñuy jëflanteeg mala yi tam loolu lu jara bàyyi xel la ci sunnaam la bokk yenn sa salam nee na man raxiba an sunnati fa laysa minni koo xam ni sama sunna neexu la wala toppoo ko bokkoo ci man kon nag nañ xam ne l'islam wax na mala am na àq te it mbokk mi na nga xam ni mala
bàkkaar mën na dox sa digganteeg moom. xam nga léeg-léeg dañuy foog ne ñun suñuy bàkkaar rek suñuy wax bàkkaar rek mooy tooñante diggante doomu aadama ak doomu aadama. déedéet bàkkaar am na diggante doomu aadama ak mala. gis nga li la koy wan mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jëfandikoo na kàddu ni mu jëfandikoo kàddu xaq muy droit noonu la jëfandikoo kàddu ragal yàlla. te fu la waxee ragal yàlla mooy kon na nga moytu bàkkaar mooy yaa ngi mooy yàlla te war ngaa ragal mooy yàlla ci lu mën a doon sa digganteeg nit ñi sa digganteeg mala yi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dem na ci benn bërëb fekk benn waay bu doon mettital di toroxal gëléemam wala fasam jàppatuma ban la ci gëléem bi jege ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba jege ci moom ba ci nopp yi gëléem bi wala fas bi daal di wax Yonent bi dégg loolu ci miracle Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la bokk ci ay mu'jizaatam la bokk. mu ne ko waa yow rasulallah yow ndaw bi yàlla bi xanaa doo wax waa ji sama sang bi xanaa doo ko wax mu am yërmande ci man ndax daf may mettital di ma toroxal li may liggéeyloo dafa bari lool du ma may benn yoon ma noppalu waaye itam li may sëf dafa diis lool du ma ko attan ba tuur ay rankooñ. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dem ci waajooju ne ko yow mi nga xam ni yaay boroom gëléem bi wala fas bi yow la ko yàlla teg ci sa loxo na nga ragal yàlla ittaqillaa la ko wax na nga ragal yàlla. gis nga wax na ma ni jooytu na ma ni nangam ak nangam kooku ne ko bis ni ki tey dinaa soppi sama doxin ak moom boobu mala. gis nga xam ngeen sa waxul ne affaire mala la daal man lii sama yoon nekku ci comme ñun dañuy def di romb ci mbedd bi gis nit ñi di toroxal ay mala ku nekk suñu jàpp ne sa yoon newu ci te xëy na bu doon nit la sax nga ne xaaral ma taxaw seet lu mu ci mën a jubbanti. gis nga kon foofu topp ñu sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci wàllu boobu te boole na ci lu daw yaram Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ko wax ni na nga ragal yàlla. am na feneen tam fu muy wax na ngeen ragal yàlla. gis nga kon ragal yàlla na ngeen ragal yàlla ci bàyyi ma yi nga xam ne ay muuma lañu. ndeysaan ay muuma lañu. loolu mooy suñu mënoon waxal seen bopp kon danañ jooytu danañ wax ne yéen a ngi leen di mettal yéen a ngi leen di toroxal. comme dañoo muuma nag te loolu yàlla moo ko dogal ci ñoom kon yéen am responsabilité am yëg-yëg bu ngeen leen xoolee xam ne lii day metti ci ñoom lii attanuñ ko lii nangam ak nangam ngeen wormaal leen woyefal seen diggante ak ñoom am yërmande ci ñoom rafetal jëme ci ñoom. gis nga kon lislaam la mu ci jàngale bari na nga gis ne kon boo demee sax ci fiqhul islam li ñuy wax droit islamique da nga fekk ne am na ay xët ay chapitre yoo xam ne ñu ko tuddee nafaqaat maanaam dépense li nga xam ne nit ki da ko war a dépenser li mu war a dépenser ci soxnaam lu mu war a dépenser ci ñi mu yore ak nangam ak nangam azaka yépp loo xam ne daal daf ko war a dépenser ci alalam. am na ci benn chapitre boo xam ne mi ngi jëm ci lu ñuy dépenser ci ku am mala li nga war a dépenser ci ñoom ci ñu war a lekk fa ñu war a nekk ak na nga leen di war a toppatoo yëpp am na ci benn chapitre boo xam ne mi ngi ci biir droit islamique ci téere fiqh yi. kon ulama yi fuqaha yi musuñ koo sàggane te it da nga doon gis ne ñi amoon ndomb tànk ci réew jullit yi ci jamono yu njëkk ya dañ doon toppatoo mbiru mala. ba maa ngi fàttaliku am na benn lettre boo xam ne kenn ci xalifa jullit yi daf ko yónnee gouverneur bi nekkoon Égypte Misr di ko wax ne dégg naa ci réew mi fii da ngeen di toroxal mala yi bis ni ki tey na nga xam ne gëléem bu nekk bu leen weesu nangam ci lu ngeen ko war a sëf bu toll ci poids sàngam bu leen weesu foofu yónnee ko lettre nag na ngeen ko appliquer foofu. gis nga loolu ci xulafa l'islam yi amoon na. kon mbokk yi kon normalement jullit yi kenn waru leen jox ay leçon ci wàll boobu mais léegi gis nga tubaab yi ñu ngi ñuy jàngal ay leçon ci nu ñu war a toppatooyee mala nu ñu ko war a taxawoo ak sa yu mel noonu kon loolu tamit càggante la ci wàllu jullit yi. kon nag mbokk yi mi ngi noonu kon am yërmande ci mala yi dégg nga dafa am solo bañ leen a toroxal bañ leen a mettital dafa am solo ba gëdd leen rek laa la wax gëdd leen waxuma leen ak leneen. yenn saa salaam ànd na ak ay saxaaba mu am fu ñu doon dem am ku gëdd gëleemam war a fasam ndax daf doon bañ a dem wala da doon xaw a yéex ca doxinam mu ne ko subbooxul ma la yow. yenn saa salaam nag kan laa dégg muy wax ñu ne ko diw de mooy subbooxul fasam wala gëleemam mu ne ko dellul Madina ndax man duma ànd ak koo xam ni mi ngi móolu mala bi mu yéeg. xoolal loolu
wala gëdd mala rek, waxuma la nag bañ koo jox mu lekk, bañ koo bàyyi mu noppalu, waxuma la di ko sëf lu ëpp la mu àttan, comme fan yi gis ngeen vidéo bi nga xam ni génn na. waaye du benn goxu Sénégal yëpp day am. man day bis bu nekk, te ku nekk ci yéen xam ngeen ni bis bu nekk kuy dox ci biir Sénégal, gox bu mën a doon, réew mu mën a doon, biir Sénégal, biir Dakar fii, bis bu ne nga gis façon métital ak toroxal bu ñuy toroxal mala, bis bu ne. man fan yii la ci Facebook bi wane woon naa fi benn muus ci koñ bi ma dëkk, nga xam ni dañu ne kenn ku dëkk ci koñ bi moo bàyyi xajam mu song muus bi, daf ko matt ba damm ndigg li ak ñaari tànk yi, daanaka ñaari loxo yi ci kanam rek la mënoon yëngal. dama mujj woo benn vétérinaire moo ñëw jël ko yóbbu ko. kon loolu lu am la ci réew mi ci gox yépp nag. mala yi, fas yi, muus yi, xar yi, tabaski baa ngi jege. man mii di la wax ak yow, maa ngi fàttali ko benn at ma jóge woon ci benn gox, ñu tegalonte ak benn oto bi dafa chargé ay xaru tabaski, mais nam leen yeewee ci kaw baaxul, te da ngay gis ngelaw gi ni mu leen di sonnalee ak ni mu leen di boole tëral leen ci kaw. benn xar bi dafa daanu ci kaw tali bi daanu, waaye borom oto bi kii dawal yëgu ko sax, ñi nekk ci oto bi yëguñ ko. ñun suñu oto ñoo daw ba dépassé ko, taxaw ci kanamam, arrêté ko mu taxaw, ñu ne ko am na xar boo takkoon ci kaw bu daanu ci tali bi. ba léegi image boobu jógewul ci man. xar bi ci kaw la jóge daanu ci tali bi, bi ñëwee fekk mu daanu ci tali bi, ñeenti tànk yëpp damm. xar bi di noyyi noonu, ma ne xar boobu bu dundee sax dina ma jaaxal. yëgu ko woon sax. te boo gisee xar yi ni ñu ni takkee ci oto yi, nga xam ne doy na waar. ba ci oryx bi ñuy wax, am na ñuy wax ne nañ leen dugalee ci oto ba, te oryx yi dañu nekk ay xeetu kéwél yoo xam ni maanaam bu leen faat day yomb, te it sax bu ñu nekkee ci lu leen mayul ñu noyyi rek, wala ñu dund nañ ko bëggee rek, dañuy xaru sax, daanaka dañuy tëb di fiqatu ba gaañ seen bopp. kon loolu rafetul. su ko defee kon lislaam wax na ni mala am na àq, waruñ koo médital. wax naa la yu salaam la mu waxoon ak ñi doon boole ay ganaar ñuy cofante. wax naa la ni lexsaan rafetal ci lépp la, boole ci tam ci mala yi. wax naa la ni ci biir droit islamique sax amoon na rubrique boo xam ne dépense pour la prise en charge des animaux amoon na ci. dégg nga buñ leen sëf lu toll nangam, nañ leen jox ñu naan ba màndi, nañ leen bàyyi ñuy noppal fu am ker, ak yu ni mel. kon loolu mi ngi ci biir jàngale l'islam. su ko defee kon jullit yi xam naa ñu bari ci ñoom loolu la ñuy réere, ba jàpp ne kon mbiru mala bokkul ci diine, bokkul ci li jullit war a toppatoo ak rafetal ko. kon loolu njumte la. su ko defee léegi nag ñun ñëpp nañ jël suñu responsabilité. ku nekk suñu mala ya ngay dundal wala ngay dund ci réew mi gis nu ñuy def mala, na nga xam ne kon yëg nga yawmal xiyaama dinañ la laaj lan nga jéemoon ngir nekk nu mala yi ak diggante doomu aadama yi ak mala yi rafet, tegu ci yërmande, ak ñu sàmm seeni àq, ak bañ leen a metti ak bañ leen toroxal. dinañu ko laaj ñun ñëpp yawmal xiyaama. kon nag tàmbali ci président de la république war na teg lépp loo xam ni dafa war a tax ñu saytu mala yi ci anam bu rafet. ba ci noonu ñi nekk ay parlementaire député yi dinañ leen laaj yawmal xiyaama lan lañ defoon ñoom ba di toppatoo, comme ñoom ñoo war a contrôler li état bi di def ci wàllu mala, dinañ leen ko laaj. noonu tamit citoyen bu nekk danañ ko laaj est-ce que jéemoon nga dara. su ko defee association yi ñu ngi fi, lépp loo xam ni war nañ ko mën a yëkkati ci luy dimbali mala ci ñu mën ko toppatoo ak yërmande, association yi war nañ ci jóg dox ci. rawatina la ñuy wax les leaders d'opinion, ñi nga xam ne dañoo am kàddu, suñu waxee ñu dégg leen. tàmbali imaam yi nañ ko dugal seeni waxtaan, seeni conférence, seeni xutba, nañ ko dugal ci école yi di ko jàngale, nañ koy waxtaanee ci daara yi. association yi, jigéen ñi am nañ association yu bari, nañuy waxtaanaale temu toppatoo mala, toppatoo bu rafet, bientraitance animale, nañ koy waxtaanee. association jeunes yi, association culturelle sportive yi, temu mala nuñ koy toppatoo, nañ koy dugal tam ci seeni waxtaan. bàjjenu gox yi bu ñuy dem ci kër yi di wax ak jigéen ñi ak ñëpp, nañuy dugalaale tem boobu nga xam ne mooy mbiru toppatoo mala, toppatoo bu rafet. kon ku nekk si ñun am na responsabilité ci wàll boobu, waaye tam état bi na teg tam ay daan yu tolloog métital yoo xam ne dañ koy métital mala yi. parce que am na ñoo xam ni luñ leen mën a wax
bëgg gaaw am koom dana tax ñu toroxal mala sëf ko lu mu attanu liggéeyloo ko loo xam ni attanu ko du noppalu duñ ko jox mu lekk et cetera te pourtant la ñuy daw ci wërsëg ca mala boobu lay jaare kon tam ñi nga xam ne ñoom noonu lañ mel état bi moo war a taxaw ci seen kanam bu nga defee ñi nekk ci circulation bi policiers ak ñeneen gendarme yi ak ñëpp ñoo xam ne dañuy toppatoo mbiru circulation bi képp koo xam ni gis ñu ngi toroxal mala ñu daan la daan boo xam ni doo ko xalaat a defaat sanction tamit du war a ñàkk ci wàll boobu parce que réew moo gis tey ay yëfam di dox lu ci bari mi ngi aju ci ne bu nit defee lu jaaduwul ginnaaw bañ ko yeewee ci loolu wax ak moom mooy ñu def ko daan boo xam ni dana xalaataat bu baax balaa mu koy def kon nag mbokk yi waxtaan baa ngi noonu su ko defee nañu góorgóorlu ku nekk suñun ni ma ko waxee président ba ci citoyen bi na jël responsabilité am réew moo xam ni dañuy toroxal mala di ko métital ñëpp di seetaan kenn jéemu ci dara réew moomu de bu ñu yaakaar ni dara du leen bett ñaanuñ ko yàlla waaye barke mën na faa jóge lu metti mën na leen a bett ci fitna ndax ñu ngi jëflante ak mala ci anam boo xam ni yàlla gërëmu ko anam boo xam ni yonent sa sallam gërëmu ko anam boo xam ni du moom la shariatul islam santaane waaye anam boo xam ni sax nite rek tey nangu ko tey sax charte réew mi nangu ko wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.